asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax yéen ñiy siiw ci seen sama xalaat ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee rubrique plante de la semaine la professeur Ousmane Ndiaye nag mooy borom Boga Bio comme ni ngeen ko xamee mu ngi fële ci Kër Massar xam-xam jëm ci fajum cosaan surtout nag ci faj moo xam ne parce que fajum cosaan daa bëri ay volet am na ñuy faj ay rab faju cosaan la ñu dafay ndëpp ak yooyu mais faju cosaan bu jëm ci ay gàncax waaw muy loo xam ne bio mooy plante médicinale yi voilà loolu la professeur Ousmane Ndiaye di def professeur nag vidéo bi ñuy waxtaanee tey ginnaaw bañ la nuyoo plante bi ñuy waxtaanee tey ginnaaw bañ la nuyoo mooy aloe vera xam naa ñu bari xam nañ ko nag bëri na lu bari lu ñuy wax ci aloe vera ñu bëgg na professeur nga wax ñu ci maanaam aloe vera maanaam yan njariñ la ñu amal ak nan lañ koy jëfandikoo. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp nag ci sama xalaat TV comme ni nga ko waxee rek ñu ngi nuyu ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ñuy góor ak jigéen mag ak ndaw comme ni nga ko waxee nag aloe vera Pape plante la boo xam ne bu bëri njëriñ la bu bëri njëriñ mooy am na société yoo xam ne defe naa wala société boo xam ne boog au moins aloe vera rek lay liggéey am na te ñëw na fii Sénégal xam nga garab yi dem ci pharmacie yeeg yëpp bu ñu bëri di ci liggéey jeune surtout étudiants yeeg yooyu boo xoolee documentaire am da ngay gis ni moom boo demee fi muy bay ay hectares et hectares yëpp aloe vera États-Unis am na sa benn xarit bu nekk fii Dakar aussi moom it daan bay ay carotte ak naajo bu jigéen xarit mais moom it yàlla dimbali ko léegi ci aloe vera la retourné nga xam ne aloe vera rek lay bay léegi ci lay def transformé produit yëpp quoi yi muy liggéey muy ay diwu yaram ak ay saabu yëpp ci aloe vera la koy def donc ku jigéen bu brave macha allah donc bu ko defee kon aloe vera da ngay gis ne dafa bëri njëriñ mais comme ni nga ko waxee Pape parfois am na plante yi dina nekk plante yoo xam ne ci wàllu économie day am njëriñ aloe vera bi ci la bokk tey damay faral di wax ne ñun sunu plante yi ku ci développé woon benn rek mën na la jëriñ mais société boobu ma lay wax ñoom benn rek lañ jël mooy aloe vera la ñuy def lépp de façon produit yëpp donc bu ko defee aloe vera dafa riche en vitamine moom garab bi ci boppam am na ay vitamine A am na vitamine B am na vitamine C am na vitamine E am na calcium am na magnésium am na potassium donc am na zinc donc mu nekk loo xam ne dafa riche li mu mën a faj dafa bëri man bi ma koy njëkk a xam yàgg na boobu xaw naa gën a nekk xale man na ay 20 ans ci ginnaaw benn paa bu ma mosoon di seeti ci wàllu ñaan ak affaire yooyu nga xam ne boobu maa ngi gëstu xam-xam quoi mais bi ma ñëwee fekk am ay clients yu nekk ci biir néeg yi muy wax ak moom moo toog ci biti jabar yi ñuy waxtaan ma may wan garab gi naan ma garab gi pourtant ci lay faj tànk yu métti yu demee ne boobu man mosuma si sax aloe vera comprendre après nag laay doog a xam ni aloe vera la aloe vera lay wax quoi donc boobu dafa baax na tamit nit ñi di ko am seen kër ci fi ñuy def seen partie fleurs yi parce que man boo demee sama kër exemple am naa dañ ko fa ji jëmbat yu bari fi fleurs yi nekk parce que tamit garab la boo xamante ni li mu mën a faj dafa mën a bari donc xam naa buñ duggee ci njariñ yi di ngeen xam surtout loolu mel ni ndox muy gel bi li nekk ci biir waaw en général loolu rek la ñuy utiliser donc dinañ ci defar saabu dañ ci saabu aloe vera am na gommage aloe vera am na bon crème mooy diwu yaram aloe vera am na yooyu yëpp mën nañ ko defar ci aloe vera donc sur le plan kii cosmétique économique ci cosmétique actuellement monde bi dafay jëm ci ñu travailler ci domaine boobu quoi ci aloe vera c'est-à-dire ni moringa nekkee plante boo xamante ni ci wàllu côté boobu monde bi ni mu ci amee njëriñ léegi aloe vera tamit noonu la bëri njëriñ ci kii bi ci àdduna bi quoi parce que yooyu yëpp dañ ko ci produit bio yi quoi bio yi dafa commencé di jël ampleur parce que léegi nit ñi commencé nañoo xam même ci gel boobu Pape koo xamante ni dafa am lakk-lakk wala dagg-dagg wala góob bu ko ciy diwee da ngay gis da koy gaaw a saafara ndox bi nekk ci biir waaw boo daggoon léegi affect mu ngi sa kër nga jël ko rek def ko ci da koy gaaw collé carrément dañ see gaaw ci dagg-dagg gaaw ko ci lakk-lakk gaaw ko ci ay góom ak ci demee noonu moom ndoxu aloe vera boobu donc aloe vera boobu gel bi baax na ci fertilité jigéen ji nga xam ne dafa mënta am doom donc nga xamante dafa taxaw wala li muy am doom bariwul donc ndox boobu gel boobu baax na ci aloe vera boobu baax na ci nu mu koy def donc ça dépend rek moom bu la neexee boo ko dindee noonu nga jël ko noonu direct am na ñu koy lekk noonu direct ñu bëri na xamuñu ne dañ koy naan dañ koy defar wala nga defar ko nga def ci ndox
lié ko bati ko di ko jël noonu. d'accord amu na man loolu xamu ko duñ ko consommer directement. dañ koy consommer directement aloe vera dañ koy consommer directement. am na bu la neexee nga diluer ko bu la neexee sax nga def ci lem tamit kii ko bati ko parce que en général kii boobu rek la ñuy utiliser même bu dee ay saabu yëpp gel boobu rek la ñuy. waaw dafay bari xob bi day ndox la rek aloe vera waaw. dafay former quoi. dafay former ndox la rek ci biir quoi. même bu dee constipation. ñi xam dañuy war a dañuy seere. foofu li may préciser ba mooy li nga wax sànq dañ koy lekk il faut nit ñi xam ni. dañ koy lekk. waaw loolu kay baax nañu xam ko. waaw day dañ xool nuñ koy dañuy am problème ci loolu quoi est-ce que mën nañu ko jël directement. ok parce que boo xoolee société bi ma lay wax noonu. danañ fi def amoon nañu fi ay représentants commerçants te garab yu cher la ñu daan jaay. waaw living product la. waaw garab yu cher lañ fi daay ay garab 60 000 ak 50 000 ak 100 000 ak. yooyu lañ fi doon jaay te yooyu demoon na ba médecin yeeg hôpitaux ñëpp ko doon mujj di jaayaat jël di kiyaat. surtout étudiants yi. donc te yooyu ñoom garab yi ñu ci defar lépp lay faj presque yi am yu xam ne tension la yi diabète la yi defar ci ay gélules ay sirop yu dem façon maladie bu nekk am na buñ ci defar bu koy traité mais seulement nag dafa cher loolu nag boo ko xamee yow mën nga defar sa benn aloe vera ñeent dafa neexa saxal nag saxal ko sa kër jël ko di koy bëggul ndox waaw mi ngi noonu am nañ benn ci kaw fii waaw mi ngi noonu gis nga da ciy baax day atténuer kii bi ni ñu waxee sànq comme brûlure yi ñu doon wax sànq. guérison ay brûlure lakk-lakk yooyu wax nañ ko sànq. donc bu dee côté ñi nga xamante ni tey dañoo amee exemple cancer même cancer boo xam ne cancer góom la quoi. boo xam ne góom la ci biti nekk cancer. comme cancer sein cancer nangam. ñu amee gel boobu di ko ci def tamit mën na dem ba accélérer. la guérison góom boobu quoi. donc bu fekkente ni ay ñi nga xamante ni ci wàllu cheveux lañ wàllu karaw moom day maye karaw boo ci def day maye karaw day guddal karaw bu dee karaw guy ruus tamit dina dindi ruusaay boobu wala karaw guy gaaw a damm wala karaw guy daggal yu demee noonu donc baax na ci affaire karaw daal moom aloe vera donc bu dee ñi nga xam dañu am li ñuy wax ay acné mooy ay picc nii soo ko ci def aussi di ko ci def picc kanam yi waaw mën na dem ba dindi ko donc loolu bu la neexee comme ni ñu ko waxee rek nga defee ko ça sous forme de crème wala gommage wala yu demee noonu donc moom mën na dem ba dindi acné boobu ñi nga xamante ne dañoo bëgg kii tamit deru yaram bu rafet ñu bëggee deru yaram bu rafet bu ñu amee diw aloe vera wala bu ñu amul diw bi ñu jël aloe vera bi di ko diw seen yaram yi bu yàggee day am peau bu rafet waaw dina dem seen yaram bi dina liis daal dina nekk deru yaram boo xam ne bu rafet lay noonu ñi nga xam ne dañoo am diabète aussi mën nañ koy jël diabète parce que dina dem ba dina wàccee wala muy régulariser taux sucre bi parce que xam nga comme li ma waa ji waxoon rek c'est-à-dire sucre moom diabète bu ko nit ki amee bu mënee am garabu olof bu muy jël boo xamante ni doo tudd garabu tubaab rek baax nga xam ne day bàyyi garabu tubaab bi di jël garabu olof même bu dee à vie sax moo gën parce que du ko indil effet secondaire kon ñi nga xamante ni dañuy amee diabète seen suukar yi yéeg suñu jël aloe vera bi maanaam dina dem ba nga xamante ni sucre boobu dina wàcc te dina ko régulariser normalement ñi nga xam ne dañu amee rhumatisme muy tànk yu metti te moom laa la waxoon sànq ni sama paa bi ma demoon fekk diabète yi ma wax loolu tamit bu ñu am aloe vera di ko ci diw ba pare di koy naan ñaar yëpp ngay boole nag au niveau interne externe waaw parce que xam nga faj paab dina am ñoo xamante ni faj boo xamante ni il faut nga cumuler ñaar yi pour mu gaaw maanaam booy faj ci biir rek du gaaw booy faj ci biti rek du gaaw day calmer rek donc ngay faj ci biir di faj ci biti donc nag boo amee rhumatisme wala les douleurs musculaires et articulaires ngay jël aloe vera bi di ko ci diw ba pare di ko consommer loolu dina accélérer le processus su guérison bi maanaam pour faj bi mën a xaw a gaaw tuuti quoi waaw noonu lay demee nag léegi bu ko defee ñi nga xamante dañuy amee sofe li ñuy wax les aftes nga xam ne dañuy sofe ay sofe mooy mu ko mën a expliquer ci gémmiñ gu fett ak yooyu wala mu am ay picc ci biir wala làmmiñ bi am ay picc wala góom yu demee noonu donc bu amee kii aloe vera boobu moom it di ko ci diw baax na ci kii boobu waaw da koy faj sofe yooyu quoi mën na aloe vera bi tamit mën na nekk bain de bouche yoo xamante ni les plaques dentaires yi nga xamante ni dañuy amee kii nu mu tuddati plaque dentaire yi nga xam seen bëñ day xaw a impact waaw mooy ci bëñ fi muy yam te muy junki tax doo mën lekk waaw kay nga waxal non pat wax ma noonu
plaque dentaire maanaam ci biir bëñ bi nii rek mu am kii jaune yooyu demee noonu. ah d'accord maanaam bëñ day salte quoi. day salte wala mu genre kanam yooyu daal exemple. ah d'accord waaw bu amoon kii aloe vera mën na dem ba wàññi ko quoi. da koy dindi waaw mooy tër mi nekk si bëñ ñam dajee yàgg. waaw kay waaw. d'accord plaque dentaire dafay day dem ba wàññi ko quoi donc yooyu daal ay kii la yoo xamante ni aloe vera moom mën na yooyu yëpp mooy ñu wax da koy saafara ak xëy na yeneen ak yeneen yoo xam ne indi wuñ ko donc plante la boo xamante ni bëri na njariñ ci wàllu économie mais bëri na njariñ ci wàllu santé médicinale. te gis naa dafa mel ci wàllu dermatologie. waaw dermatologie la ëpp doole. for na ci de for na trop moom. parce que nga wax nii parce que 80% dermatologie. waaw plante dermatologie la moom ci wàllu góom ak ërëg picceeg affaire yooyu moom. lu ko ci mën bari loo xam daa nekk si deru yaram daal. waaw moo tax ñu bëri saabu aloe vera. dañ koy utiliser lu bari pour mën a kii bi mën a kii leer quoi. yaram bi mën a leeral. donc ci wàllu dégg tam ñu ne dafay lutter contre vieillissement dëgg la tamit. waaw effectivement waaw mooy peau bi ma doon sànq. mais vieillissement mooy. mooy gaaw a màgget. waaw mooy li ma doon sànq ne pour nga am peau bu rafet. xam nga vieillissement boo ko déggee rek mën na dugg foofu parce que der lay ëpp lu muy manifester. waaw léegi boo xoolee peau bi. nee naa la day dem ba liis ba normal at rafetal. te loolu bu ñëwee rek mooy nit ki kiyaat la. vieillissement bu ñu wax rek mooy da nga nit ki day dem ba am ay rides. waaw kanam bi day ras. waaw yaram bi ras ak yooyu. léegi nag bu fekkee nag am nga produit boo xamante ni day dem ba liisal sa yaram rafetal ko. rek da koy kii boo gisee jigéen ñi parfois di bëgg produit yooyu di cher. ñoom loolu la parce que dañu bëgg seen yaram rafet liis ainsi de suite donc day lutter contre le vieillissement. loolu moom nga xam naa comme ni nga wax tamit plante la moom ci côté économie tam lu mën a jouer lu bari la. non ay industrie mën na ci créer wu quoi. xale bu jigéen ñi ma lay wax Patte d'Oie la nekk. fii la nekk Maris tool la ci yor toolu hectare boo xam ne aloe vera rek. léegi moom lay transformé. saabu diw lépp la ma ko def produit am ay employé mag yëpp macha allah di ci liggéey bu baax a baax. te xam naa ni rëcc ko daal xam nga yooyu. waaw saabu aloe vera da koy defar. noonu xale bu jigéen nag nga xam moo dëkk Maris te gars yi naan Maris fan la fa tool aloe vera am. tool bi nekkul non tax bi nekkul Maris àll bi bu nekk Maris am na tool xam nga wax. am ñoom duñ dégg dañuy defee ne tool bay nekk Maris. te ñu xam Maris miin ko gisuñu fa benn tool la proviseur. Maris daa mel ni tool aloe vera. fekk borom tool bay dëkk Maris. d'accord naa la envoyé lien bi sax bu nga defee ci vidéo moo gën a wóor nga dugal ko ci vidéo boo koy waaw vidéo yi moom booy def doo xam fu muy egg. waaw moo tax da ngay loo ci njort loo xam ne mën na indi jaxase xel da nga koy leer fekkee sa xel dana parfois bu ñu see may leeral loolu la xam nga Sénégal dañoo bëri critiquer te li may wax chacun a sa manière d'interpréter les choses ngay wax lii nit ki yóbbu ko feneen fekk la nga doon wax ak yow loolu bokkul sax surtout internet loolu problème bi da ngay waxee A ñi yóbbu la Z fekk li ngay wax ak li ñu interprété c'est pas la même chose comprendre man noonu laay su may wax dara su sama xel bu demul demu ci mais sama xel bu demee ci li ma wax keneen mën na koo déggee na leen toujours dama koy leer loolu dañu am solo tamit léegi noonu lay demee boo demee benn am na benn xale bu jigéen bu dëkk Maris am na ci benn tool nag continuer dem am na koo xam ne peut-être mën nga dëkk Maris gisu benn tool mu ne fii toolu aloe vera am loolu xale bay dëkk Maris mais tool ba newul Maris day Maris waaw la muy liggéey nekk Maris yàlla ay sew la quoi mais loolu am na solo xam naa daal côté économie moom lu mën a def lu bari si garab yi war a mën a ay entreprise yu bari yu bokkul war nañoo mën a ubbi ñoom ñëpp di liggéey ci aloe vera non Pape voilà Pape ñun suñu vidéo yi c'est-à-dire nit ñi ñoo amul dégg-dégg xam nga wax neex na mais dégg-dégg c'est-à-dire vidéo yi ñu fi def boobu ba léegi benn plante bu ci nit utiliser benn bu ci nekk benn société la dëgg la benn plante bu ci waxtaanee rek c'est vrai nit mën na cee ubbi société mën na créer économie mën na créer économie benn plante rek laa wax nit mën na ci créer économie keroog ñu ngi def fii Dakar forum économie sociale et solidaire mooy ndaje bi amoon bi Barthélémy Dias ak président santé yoon ba ñu di cool ndaje boobu am na coow la daje bañ fa dajee sax mu naan ko ay sax dama demee sa papa liggéey nga ak yooyu tax na sax nit ñi di coow loolu ak côté politique ba ak dialogue politique ba ndaje bi ci boppam nit ñi waxuñu si te ndaje bi solo gi mu am professeur ci loolu lay wax économie sociale et solidaire mooy nit ñi ni ñuy créer ay entreprises yu ndaw yoo xam ni ay mbooloo ay communauté ñoo koy bokk muy am lu ci ruuse yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ciy yem di ko jëriñoo yu mel noonu nga xam ne bu ñu ko doon créer suñu dëkk bi ci village yi ci département yi maanaam ci kanam tuuti kenn dootul nekk nit kuy sommet te liñ doon daje foofu loolu bu doon li ñu fa waxtaanee trouvé nañ ay solution après ñu dëggal ko appliquer ko ci zone yëpp ci Sénégal
loolu mën a booster économie Sénégal la mais gis nga débat politique ba bougé na ko ba kenn waxu gis nga effectivement te ndaje bu am solo ndaje international ci économie sociale et solidaire mooy comme li ñuy wax ni Pape li may wax nii tey buñ jëloon saabu rek saabu Sénégal waratul woon jëli saabu feneen di ko indi dëgg la waroon nañu mën GIE jigéen ñi ñëpp di defar saabu mbër boof saabu xay saabu goyaab saabu mango am na xam nga saabu aloe vera yii yëpp mën nañ koy defar saabu mbante maare ainsi de suite bu boobaa dinañ am saabu yoo xamante ni day la lay faj yow da ngay rafet te du am produit chimique te du la xeesal wala yu demee noonu te fii lañ koy liggéeyee su boobaa dina am ñaari avantage premier avantage bi mooy dina te permettre ak jigéen ñoo xamante ni dañ mën di liggéey seen saabu seen eau de javel ak seen madaar di am seen économie di ci gañe am ñoo xamante ni tamit yow mi ngi jënd saabu bi tamit diñ ci mën a amaat sa santé bu baax waaw saabu bu baax ngay jënd waaw saabu bu baax ngay bënn boo xamante ni ndoxu si teeg yëpp dala koy fajal mais duñ def loolu ñun moom lu tubaab yi defar rek baax na lu nit ku ñuul defar moom dara baaxut ci fii la ñu nekk di coow rek waaye bu dee côté defar moom tardé nañ waaw mi ngi noonu coow daal xam naa moom mën ci doon def ay championnat waaw surtout coow politique yàlla baax na yàlla def sutura amiin président kii professeur ñu ngi lay remercier jërëjëf merci xam naa waxtaan ci aloe vera am na solo incha allah ñuy jox ñi ñu siiw rendez-vous ba vidéo bii di ñëw ñu waxtaan ci leneen loo xam ne dañu amal njariñ lu jëm ci fruit wala légume boo xam ni day am fii ci réew mi mu mën a indil nit ñi wér-gu-yaram ñu ñëw wax ñu ay njariñ yoo xam ne am na ci muy ananas incha allah jërëjëf